nag yaa ngi musical ñu xiif. Aïcha tonton Tafa. tonton Tafa ba fàttali gars yi. maa ngi lay wax ne benn affaire. waaw ñoo ngi wax ñu xiif. ñii li nga wax nii lépp di ko. waaw non non ñu ngi defar fële même bu leen neexee sax. ani kii xaaral. ana Diop. ah ndeysaan li nga xamante ne moom la waa di gaa def ndeysaan. ziare grand. baax na ci li respect. ndax lu nga dëkk la boo xam dëkk noos la dëkk la boo xam dëkk teraanga la. dëkk boo xamante ne ñi fi ne lu lekk lu baax lañ xam wax lu baax. wér na kon tey bu da ngaa war a ubbee li nga xamante ne mooy jëloon ci benn jël ay ginaar. saaf ko ba mu wow. dégg nga maam mu neex lool nii nu doo ko lekk doo neex. ñu defal leen lu reer waxtaan ak moom bu ko defee jox leen rendez-vous suba ak jàmm. suba ku fi 8 heures fekk. incha allah suba ak jàmm nag moom. ku fi 8 heures demi fekk wala 9 heures. war nañu fekk commencé. mais bokkul. tey commencé tey jour commencement la ngay defal. dara pare. mais lépp pare na. ok suba nag 10 heures dañuy départ. dëgg la 10 heures maanaam ci la ñuy départ dugg Louga 2 heures ñu pause dellu si fii 16 heures ñu dem duggaat Louga ñibbi si waat fii ba 17 heures 18 heures la ñuy wàcc. yàlla na suñu borom dolli jàmm. amiin yaa rabbi. yàlla defar lépp. lu neex ñu doy dañ ko